yaa ngi mel ni ku ñu tànn. waa aji da ngaa ëmb. je préfère pas le dire. aji da ngaa ëmb. je préfère me tenir ko. tonton katt na la nii. mais aji yaa mën a duul. aji ay duul day am harmonie. boo dee duul bay boleke. di xalaat li nga war a wax nga war a bàyyi gars yi li leen tegal du direct. benn vidéo la bu nu collage montage ko aji saat ay écouteurs yu weex la takk. yaa ngi dégg téye micro gisoo duñ leen wan taabal ji micro yi tey suus ak écouteurs yi moom day répété li nga xam ne ni moom mooy nekk en arrière moom lay répété di wax gisoo bu juumee maître El Hadj Diouf danaan non li mu wax baaxul yaa ngi dégg affaire bi day soté du direct c'est préparé 15 jours avant dul kat la musóoram gu nday saytaane gii muy roog sikkatu bëy fer lañ ngay def ku mën a duul nga ay duul day am harmonie gars yi damaa bëgg ngeen yeewu ay écouteurs yu weex la takk micro taabal ji duñ leen ko wan nan leen wan taabal ji écouteurs yi weex la takk lii du direct c'est préparé 15 jours avant comprendre nga kii ku katt ndeyam mën a duul la duul rek ngay def